dikkati naa xandu mbelaan néew fi doole daanaka tooñ la yéen kaay bi média bi naan man ba tey réewum Sénégal gii nga ne jàppal ni nag séddoom bukki la ñu def réew mi Sénégal mooy réew moo xam ne daanaka as ngato la ngato soo xam ne dañu koy daal di séddoo su doy waar réew mii ñu ne di Sénégal ñun askan bi sax bu ñu moytuwul ñu séddoo ñu suñu biir tribune yéen kaay naan man Sénégal ma ni la république la wala as ngato te li gën a leer gën a wóor mooy as ngato de ngato soo xam ni nag dañ koy daal di séddoo ñun askan wi nag xamuñ ci lenn yëguñ ci lenn ñuy daal di doxal suñu digg bopp gi di ping pong te kenn teguñu métit gii ku dul ay politiciens réew mi mel ni tulleeg maale daal di jaxasoo Sénégal nag mu mel ni politique kese képp moo fi am politiciens yi ñu dunduloo jaxannama goo xam ni maar day taali jël askan wi nag jël leen otage takk buum ci seeni baat di leen watat fi ñu jaarloo la ñuy jaarloo li ñu bëgg dund loo la ñuy dunduloo li ñu bëgg xooloo it ñun askanu réewum Sénégal la ñuy gis ñu nekk seeni calcul yoo xam ni maar day taali te kan moo ciy loru xanaa ñun askan wi ci boppam ñooy loru ci politiciens yi nga xam ne budul calcul ña nga ci ay manigance yoo xam ni maar day taali mani la ci politique ñi nga xam ne ñoo doon noon démb mën nañ doon xarit à tout moment ci politique ñi nga xam ne ñoo doon saagante démb mën nañ ànd tey à tout moment ci politique askan wi daal mooy naxasa kandang gi ndax ñoom ci boppam la ñuy daal di utiliser xaaji guddi mani la gaay yi yeew waxtaan ci seen biir laata askan wee yeew ñu waxtaan seen biir fas la ñuy fas askan wi moom duñu gis dara bu ñu xëyee jël doom taal tuur ci seen kanam naan leen topp leen ma ñuy toppaate ni ay mala jafe-jafe bu ne am ci réew mi lu ne ñu dégg ko ci réew mi lu ne ñu daal di koy dund ci réew mi te kenn teguñu ko laala wax nii ku dul politiciens yi vox populi naan man moo taxit sëriñ Bass Abdou Khadre day ma ngay wax nag ci ñi nga xam ne daanaka ñu ngi dal ci tarixa murit sëriñ Bass Abdou Khadre naan leen da ngeen xamul tarixa bi rek da ngeen xamul ne ma ne la jébbalu ci murit moom moo di nangu amub kilifa bu ne la jaaral nii nga jaar bu ne laa bàyyil nga bàyyi te Sénégal coowoo yii nga xam ne am na fi sëriñ Bass Abdou Khadre naan bu ndox bu sedd am cee Sénégal daal di amaat dal gii ma ne la mënees na ko gërëmee sëriñ Muntaxa de ndax nag tarix ak murid du association dug mbooloo goo xam ne lu ñu def daal di génn wax am na lees loo xam ne mëneesu ko wax de waaye jàpp leen ni murid dëgg-dëgg mooy jàmbaar waaye jàpp leen ni reetaanu sëriñ Muntaxa gii moom Mbàkke Balla Aysa mooy jàmm ak dal ci réew mi moom sëriñ Muntaxa daal mënees na ko tappalu garaat ci jàmmug réew mi turbine yéene kaay ne ko ma ne la procureur de la république bëggal nañ ko tappalus garaat ci ni nga xam ne nag noonu la yore yéene dossiers yi waaye ba nii dafa am yoo xam ne dafa tàng suñu xol yéen kaay bi média bi naan ña nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi jiite ñu jox leen suñu alal dénk leen ñuy jël suñu alal di roñ di ko sàcc ci anam goo xam ne doy na waar lool ñooñu ma ne la fan la yoon féete ak ñoom yéen kaay bi naan maan fàtte xaju fi coowal covid 19 bi daal dina fiy jaar ñu ne audition yi def nañ ko ba daal di koy boucler fi mu ne nag jébbal mbir yi procureur moom moo ci des procureur jot nga loo wax ñi sàcc suñu 1000 milliards loo ci wax askan wi nga xam ne ñi ngi leen di wër ngir ñu fay leen loo ci wax le témoin yéen kaay naan ko déet la ñu war a wax kay mooy yaas ak nga xam ne fas na yéen tàbbigee ci réewum Sénégal fa yàllaaw le soleil yéen kaay naan kon soble bu yokkoo ko waral moo ne day ña ngi cay joxe ay gindi turbine yéen kaay ne ko kaay moom kay soble daal dinay weesu 2 téeméer kilo bi saak ba doon jar 4 junni ma ngi ca juróom léegi bi ñuy bàyyee ci réew mi jóge ci 4 junni bu manqué 2 téeméer tàbbi ci 4 junni ak juróom benn téeméer réew mi lañ bëri ay jafe-jafe direct news naan maan Juan Branco daal di libéré maître Babacar Ndiaye ak maire bii di Pape Sow l'info naan maan mani la daanaka théâtre day moo am ci tribunal bu Ndakaaru niki démb aljuma ci guddi lan la jàpp yóbbu la dik samedi yóbbu la rëbës dimanche libéré la altine Juan Branco yaa mën turbine yéen kaay naan man teg ci ñu naan kon nag da nga nekk ci contrôle judiciaire Ismaïla Madior Fall moom naan mën nañ koo atte à tout moment de attention moom Ismaïla Madior Fall su soi di ma xamal ne daal dinay àddu ci coowal Ousmane Sonko ak ña nga xam ne ñoom lañ ko jàppandool ci coow li moom ministre de la justice di ma xamal ne moom Ousmane Sonko daanaka génn na ci grève de la faim ba ndax gaawu gii daal dinay ndékki terewul Ousmane Sonko mi ngi fii ci l'hôpital principal di jëli soin Pape Alé Niang moom grève totale la def lekkul naanul te Pape Alé it fajuwul Walf Quotidien naan leen bu leen daw de ma ne la Juan Branco mii ngeen xam ni fatt ngeen ci askan wi xëy suba bàyyi mu dem coow li mooy nag ndax jaroon na ko l'observateur naan li jaral lijjanti kay mooy candidat président Macky Sall bi fi mu ne nag APR ma nga tasar nib sabar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo guerre gi mel ni tulleeg maale ci ku ne ku muy jàppale moom président Macky Sall xaatim loo leen loo xam ne ku ñu tabbuli doo am sañ-sañ génn ci penc mi wax ñoom candidat yi ci boppam ñi ngi négocier ci seenu biir le point yéen kaay naan maan Youssoufa Niang APR ma ngay xam leen ni day Benno Bokk Yaakaar ku mu tabb ku dul Amadou Ba day yàq na ko ndax Amadou Ba dong la ñu mën a tabb fi mu ne mu andil ndam Benno Bokk Yaakaar ci réew mi le mandat yéen kaay naan maan bu leen fàtte Karim Meïssa Wade cré yi daal dinañ koy seeyal moom Karim Meïssa Wade ñu ni ko mën ngaa bokkaat ci élection ci réew mi boo moytuwul léegi man la Karim dina dëkkaat ci réew mi waxtu
woowu ma ne la suñu téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti milliards yi ñu ne moom Karim Meïssa Wade moo ko jël ci askanu réewum Sénégal ku ñu koy fay xaalis ba nga xam ne nee ñu Karim Meïssa Wade ma ne la moo nu ko yoreel kan moo nu koy fay ndax nag mënoo xëy jiiñ nit ni ko téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti milliards la jël ci sab askan yow askanu Sénégal booba ñuy dundee ndóol goo xam ni maar day taali sonn lool nga xëyaat ni ko kala ko jiñoon seeyal nañ ko yow ci boppam saa bu la neexee ñëw daagu si réew mi askan wi def nan l'enquête sampub laaj ndax nag yeewi askan wi dafa nar a soobu dëgg-dëgg ci xaajaloo ndax nag diggante Pastef ak taxawu ci boppam diggante baa neexatul libération yéene kay naan maan diggante Pastef ak nguur gi kañ lay neex fi mu ne daal jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale daanaka waa Pastef yëpp ñi ngi ci kaso may mun a jéey maire bu Patte d'Oie tàbbal nañ ko kaso yóbbu pavillon spécial Alioune Ndiaye nekkoon sergent ci pompier yi jàpp nañ ko Biram Haloba bokk ci cadre Pastef yi jàpp nañ ko waxtu woowu yéene kaay bi naan maan OCRTIS daal dinay jàpp lu toll ci ñeenti téeméer juróom fukk ak ñeenti pilule yoo xam ne volé lañ ko daal di dippee ci réew mi tamit tàqali xale yi ak seen sago yéene kaay bi naan maan coow li lii de gouvernement bi daal lu mu wax te waxul ci màngaan gi waxul lenn Massamba Mbaye dëkk sa Fass Boy nee na fukk ak juróom benn ñoo xam ne sama njaboot lañu daal dinañuy bokk ci gaal gi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom ñett ngi nii mu réer ci waaxu Sénégal yi ba tey kenn tegul xale yooyee ba te daanaka toll nañ ci téeméer ak juróom fukk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm